asalaamaaleykum mbokki internetu Bis Info TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara j'espère que yéen a ngi ci jàmm tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission 1 2 3 Anno 1 2 3 Anno nag boo ko déggee li ko waral mooy problème couple yi nga xam ne dañuy am problème duñu xam fu ñu koy expliquer dañuy contacter mbaa ñu envoyé ñu message ñu jàllale seeni anno su ko defee mbokk internet yi jox leen conseil ñu lijjanti seeni problème. tey suñu première anno bi nag benn femme bu ñu expliquer mu ne dafa xamanteeg benn waa ji bëgg koo takk léegi nag ci biir bëgg a takk boobu moom mu expliquer waa ji que ni moom vierge bi mu ko expliquer ne moom vierge waa ji tamit bañalu ko loolu waa ji takk ko ñu def seen mariage dem lim demeel bi ñuy demee waa ji ñëw wax famem ne moom jabaram fees na dell fekk na ko mu nekk jëng kontaan na ci biir takk boobu nag moom nëbbul waa ji ne moom da doon planning parce que xamal na ko ni ko moom du jànk kon c'est normal mu planning léegi ñu ñibbisi si seen lim de miel continuer di dund vie quotidien bi ci biir vie quotidien bi nag chaque jour ñi ngi ko ci nekkal ñoom ñaar comme pour bëgg a am doom waa ji xamal ko de ko daa war a dindi planning bi pour ñu am doom chaque jour ñu ngi ko ci nekkal depuis durant 4 mois ngi ni chaque mois mu gis règle affaire bi nag jaaxal ko trop parce que ñoom ñaar daanaka duñ tëbal te chaque jour ñi ngi ci ba bu ñu tëbalee benn fan lay doon te chaque mois mu gis règle affaire bi nag jaaxal ko trop mu waxtaan ci ak jëkkëram pour bëggoon dem xooli gynécologue yi jëkkër ji ne daa teel te moom lu ko frustré mooy famille bi tout le temps ñu ngi koy laaj nankaan looy xaar pour am doom ba ci dëkkandoo yi comme sëy Sénégal rek ni ñu ko xamee boo doogaa sëy te amoo doom gars yi dañ lay topp di lay demander looy xaar affaire yi nag instant yi def ko problème mu koy xalaat mu bëggoon ngeen wax ko seen xalaat pour mu mën a solutionné wu. deuxième anno bi nag moom benn femme boo xamante ne nii maanaam moom dafa nekk ak jëkkëram bëgg ko lool lépp lu jigéen war a def ak jëkkëram mi ngi koy def ak moom tey yàlla may ko muy liggéey mi ngi liggéey di am salaire am di jàppale jëkkëram lépp lu jëkkër ji war a def ci biir kër gi dañ koy bokk mais dafa am benn problème ak jëkkëram maanaam tey moom en tant que jigéen lépp lu ko warloog jëkkëram moom mi ngi ci ay arsenal neexal jëkkëram lépp luy neexal sëy suba ba ngoon moom mi ngi ci di wut lu neex jëkkër yi mais daa am problème ak jëkkër ji problème am mooy moom tout le temps day bëgg di doxaan mu koy jàpp moom xelam nanguwul loolu tey moom xamul lan la ko jëkkër ji wala mën a reprocher ba tax muy wut yeneen jigéen parce que tey bu dee lu jëm ci wàllum néeg bi arsenal yi chaque jour ak bu mu koy may te may ko dara mi ngi koy toppatoo di def lépp lu mu warloog moom di neexal guddeeg bëccëg alalam bokk kook moom di waxtaan ak moom amul ak moom benn problème mais waa ji daal moom doxaan mooy problème am te doxaan bi it yamu ci doxaan kese day siq ak ñi muy doxaan ba moom mu xam ko te moom xelam nanguwul lool xamul naka la war a mën a doxaleeg waa ji ndax moom lépp lu ko war mi ngi koy def ak moom affaire bi jaaxal ko trop te moom daa bëgg jëkkëram mu bu sañoon ngeen conseiller ko ci ba xam moom nan la mën a doxalee ak waa ji parce que moom bëgg na jëkkëram te jàpp na lépp lu ko warloog moom tamit mi ngi koy def mais teewul waa ji moom tout le temps day bëgg di wëri leneen. suñu troisième anno bi nag benn femme la bu génn ak benn waay ba waa ji taxu ko te waa ji da koo nëbbale daa tële ci biir tële boobu nag femme bi di ko wax pour mu faju pour mu jéem ci ay pexe mais waa ji da ciy boole naqari deret bu metti sax su waxee ak moom mu xuloog moom wax ko lu naqari mu koy muñ boole kook famille bi tout le temps ku ne xam na sëy sénégalais tamit ni ñu fonkee ay doom di koy naan looy xaar pour am doom pression familiale bi daal saa yu waxee ak waa ji pour mu jéem a faju waa ji indil ko problème boole ci naqari deret bu metti sax léegi ñu dem ba yaayu waa ji di proposer waa ji ab cousinam parce que moom mi ngi bëgg a yàgg ci kër gi te amul doom mu koy proposer cousinam pour mu takk ko moom nag fi mu toll nii dafa jaxasoo parce que moom mi ngi boole naqari deretu waa ji ak tële waa ji ñu koy proposer takk te waa ji moom jéemul dara ci wàllum tële boobu noonu moom fi mu toll nii jaxasoo na te xale la 20 ans rek la am mi ngi muñ tële waa ji ak naqari deretam mu bëgg cee dolliwaat naan day takk cousinam affaire yi fi mu toll nii jaxase boppam xamul lan lay def xamul ndax daa war a bàyyi waa ji wala
daa war a wax waa ji forcer ko weer ko pour mu faju fi mu toll nii daal jaxasoo na mu bëggoon ngeen jox ko seen xalaat ci naka la war a def pour lijjanti problème am à vos claviers. ñu leen di jaajëfal émission bi fi la ñuy yem ak yéen di leen di wax yéen ñi abonné gul ngeen abonné bës cloche bi pour vidéo bu ñu mënti dugal ngeen jot ko ñu leen di jaajëfal ba beneen yoon incha allah.